ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen dalal jàmm ci Foot Galsen 10 version wolof seen mbokk seen xarit Modou Sy moo koy def ak yéen jaa ngeen jëf. ginnaaw buñ ndar keppee li nga xamante ni mooy première journée fële ca Cameroun CAN 2022 ci stade Bafoussam waa Sénégal ñi nga ci kaw ñi nga xamante ni ñooy waa Zimbabwe dóor leen benn bal ca dara ñi nga xamante ñooy waa Guinée Conakry ñoo dóor ñi nga xamante ñooy waa Malawi benn bal ca dara ñi nga xamante ñooy waa Sénégal ak waa Guinée Conakry dañoo tengoo ku nekk ci ñoom 3 points la am ñi nga xamante ñooy waa Zimbabwe ak waa Malawi dañoo tengoo ku nekk ci ñoom 0 point la am. Deuxième journée match poule B vendredi le 14 janvier 2022 fële ca stade Bafoussam. waa Sénégal ñi ngi war a laale ak ñi nga xamante ne ñooy waa Guinée Conakry waa Malawi ñi ngi war a laale ak ñi nga xamante ne ñooy waa Zimbabwe. Sénégal Guinée Conakry mu nekk match bu nar a metti mu nekk match bu nar a neex mu nekk match derby bi nga xamante ni moom la àdduna wër nga këpp ñëpp di xaar. ñi nga xamante ñooy waa Sénégal ak waa Guinée Conakry dañoo tengoo ku nekk ci ñoom ñaar 3 points la am. mu nekk match bi nga xamante ni ñoom ñaar kenn ku dóor sa morom rek da ngay daal di génn 8e de finale. mu nekk match bi nga xamante ni ñaari naataangoo yi nga xamante ni ñoo bokk benn club mi Sadio Mané ak Nabil Keita ñi nga xamante ñooy Sénégal ñoom ñooy favori li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique 2022 ñi nga xamante ni ñooy waa Guinée Conakry dañoo ñëw pour wane seen bopp parce que dafa am li nga xamante ni moom lañ leen yónni ak li leen yàpp comme nag mu nekk match bi nga xamante ni àdduna war nga këpp ñëpp koy xaar. ñi nga xamante ni ñoo amee mbas mi ginnaaw bu waa CAF defee li nga xamante ni mooy saytu jàngoro Covid 19 bi ki nga xamante ni mooy Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Bamba Dieng Fodé Ballo-Touré ak Idrissa Gana Gueye ñoom ñi ñëpp dañoo amee mbas mi ba mënuñoo bokk ak équipe bi nga xamante ni ñooy dem dajeek ak Guinée Conakry ñi nga xamante ni ñoom la waa CAF saytu ba amatuñu li nga xamante ni mooy jàngoro Covid 19 bi bokk na ci ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss Mame Baba Thiam Famara Diédhiou Nampalys Mendy Pape Matar Sarr. joueurs yi nga xamante ni war nañ leen bàyyi xel ci diggante Sénégal Guinée Conakry bokk na ci ki nga xamante ni mooy Sadio Mané nag mooy joueur bu mag bi nga xamante ni instant bi moo ngemb boot équipe bu Sénégal gis ngeen la fois passée moo tegoon penalty dernière minute jël responsabilité am dugal ko bokk na ci ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr wane na performance bu am solo moom it vraiment xale la boo xamante ni aussi mu ngi ci yoon bu baax bi bokk na ci ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo tamit mooy taxawoon ci défense bi assuré ko vraiment moom it wane ne carrément aussi am na maturité pour jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñooy waa Guinée Conakry bokk na ci ki nga xamante ni moo nekkoon si ne camp yi Seny Dieng tamit nañ óolute ci moom parce que match bi passé wane ne carrément aussi war na mën a taxaw ci camp yi suñ demee ci côté ñi nga xamante ni ñooy waa Guinée Conakry nag mënuñu koo tudd ba jeexal ko te tudd ñu ki nga xamante ni mooy Nabil Keita ki nga xamante ni match bi passé moo boot équipe am wane fa cawarte wane fa bëgg réewam wane fa dafa ñëw carrément pour jël si li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique. bokk na ci ki nga xamante ni mooy Akibou Camara nag mu nekk Guinée Conakry milieu terrain booy bu baax aussi tamit ñu war koo mën a bàyyi xel bokk na ci ki nga xamante ni mooy Amadou Diawara doomu Guinée Conakry nekk tamit mooy milieu terrain di football fële ci AS Rome mu nekk ndaw yi nga xamante ni ay milieu terrain yu baax lañ te war nañ leen bàyyi xel ci diggante Sénégal Guinée Conakry comme sama gars yi li la ñuy indiloon tey ci Foot Galsen 10 family bu leen fàtte abonné aimer partager surtout joxe seen classement ak li nga xamante ni mooy seen opinion pour diggante Sénégal Guinée Conakry wala ngeen joxe li nga xamante ni mooy seen score jaa ngeen jëf.